abonné go cliquer bindu bu xonku biñ bindu s'abonner ni so cliquer ba paré gis nga amna cloche bu génn ci côté bi nga cliquer tamit cloche bi so ko cliquer gis nga ñetti cloche moy génn nga cliquer ci kaw fiñ bindu toutes les notifications comme ni so ko défé abonné nga ci canal bi activer nga notification yi lool mo ci dess bala nga dem muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw nga cliquer ko won ni aimé nga vidéo bi té li nak do ci fay dara té dina Suma yexé, xol yépp né, bala ma gëna bëkk.